mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàcceel balaa ñu tàmbali xibaar yi nag ñu dellu ginnaaw ak sunu naataalu satellite bi xoolandi lu fi jotoon xew lu ko dalee gaaw ji dibéer ji ba ci altine tey si altine si suba si sunu naataalu satellite bi mu ngi won si gaaw ji ay ndiir yi sokkeekoo nag si bët saalum réew mi yegg ba si digg réew mi dem sax ba si bët gànnaar réew mi ak si soow réew mi si gaaw ji waaye sunu naataal ji mu ngi wanaat si dibéer ji weesu ay ndiir maanaam ñu jóge tamit sa bët saalum réew mi ak si penku réew mi ndiir yooyu nag doxantu nañ si digg réew mi wàlliyaan si sax ba si diwaan yi nekk si soow réew mi ba tax na ay taw yu bëri jot nañ ko nemmeeku si diwaan yu bëri si biir réew mi lu ko dalee penku réew mi bët saalum réew mi digg réew mi ba ci bët gànnaar réew mi taw yi nag daanaka si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu la taw yi gën a bëree taw yi daanaka yegg na sax ba 200 millimètres si diwaan yi nekk Jooge waaye nemmeeku nañ ko tamit si Ñaasiya ba si diwaan yi nekk Jembereng taw yi nag dina desandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg si talaata ji si diwaan yu bëri si biir réew mi loolee nag dina wàññi tàngooru bés bi si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa talaata ji naataal ji mu ngi wéy di wan ay ndiir yu am solo ndiir yu ànd ak taw ndiir yooyu nag dinañ ko nemmeekoo si penku réew mi si bët saalum réew mi ndiir yooyu nag dinañ wàlliyaan si sax ba yegg si diwaan yi nekk si digg réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme ni ngeen koy gisee ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor si diwaan yi nekk si digg réew mi daanaka si Kaffrine Kaolack dem ba Fatick ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yëmamaay lu des si réew mi Ndakaaru Thiès Louga Ndar Podor Matam daanaka ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi sa Ndakaaru ndiir yooyu sax day di jur ay taw yu yëmamaay tàngoor guddi si nag jëm fajar ji comme ni ngeen ko gisee tàngoor si dina desandi si diwaan yi nekk sa Ndakaaru foofee ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn 20 degré ak juróom nañ ko xaarandi sa Ndar Podor nañ ko xaarandi tamit sa Mbuur waaye 20 degré ak juróom nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Linguère Matam jëm ca Bakel 20 degré ak ñeent mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi yegg si ba si bët saalum réew mi ëllëg si talaata ji comme nu ko naataal ji di wane ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si diwaan yi nekk si penku réew mi Matam Bakel Tamba Kédougou taw yooyu nag dinañ yegg si ba si Ziguinchor Sédhiou Kolda si diwaan yi nekk si digg réew mi foofu daanaka ay taw yu yemamaay lañ fay xaarandi asamaan su bëri ndiir nañ ko xaarandi si Mbuur Dakaaru Thiès Louga Ndar Podor nañ ko xaarandi si gox yooyu waaye si gox yi nekk Ndakaaru Thiès Mbuur asamaan su bëri ndiir soosee nag dina indi ay taw yu yemamaay si ëllëg si talaata ji tàngoor si nag comme ni ngeen ko gisee tàngoor si du ko tax a tar si biir réew mi lu ko waral daanaka ab asamaan su bëri ndiir soosee nag daanaka muy Mbuur jant ba tàngoor si du ko tax a tar bu baax si biir réew mi ba tax na 20 degré ak ñeent dem 20 degré ak juróom dinañ ko am si yenn gox-goxaan yi bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi daanaka 20 degré nañ ko xaarandi sa Ziguinchor 20 degré ak ñaar nañ ko xaarandi sa Sédhiou Kolda bu ñëwee sa Ndakaaru dem ca Mbuur daanaka 20 degré la ñuy xaarandi si gox-goxaan yooyu ca Podor moom tàngoor si dina fa desandi ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñett mbokk yi si tënk jàpp leen ni taw yu ñu nemmeeku fan yi taw yooyu nag dinañ wéy di ko nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa talaata ji si gox yu bëri si biir réew mi lu ko dalee bët saalum réew mi penku réew mi digg réew mi lu des si réew mi Ndakaaru Mbuur Thiès dem sax ba si bët gànnaar réew mi foofee ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi ndiir soosee ndiir yooyee nag mun na jur ay taw yu yëmamaay lu ko dalee Ndakaaru Thiès Mbuur dem ba foofee ca Podor mbokk yi lii moo gënoon fa si ay xibaar bi ñu ngi leen di jox dig daje wasalaam